yàllaahu bil Mustafa sindidi yàllaahu wa bi xalilika Ibrahima yàllaahu yàllaahu. A'uuzu billahi mina shaytaani rajiim. Bismillahi rahmaani rahiim. alhamdulillahi lasi xalaqanaa jamii'an min tiinin waahid ala ahsani taqwiim. alhamdulillahi lasi talaba minna ixlaasa saxyi wa muraacatal adab. nahmaduhu wa nashkuruhu ala kulli haal. summa salaatu wa salaamu ala muhammadin alkaasifi alqumma xanaa jamii'an wa ala aalihi wa saxbihi wa xayra qadimihi seexuna si Ahmadu Bamba wa salama taslima. mbokk yi ginnaaw bi ñu sante sunu borom subhanahu wa taala julli si Moustapha sallallahu alayhi wa sallam sant seexul xadim di ñaanal jëwriñam ji sunu borom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér. di ñaanal itam ki nga xam ne moo toogaay Cheikh Ibrahima Faty Serigne Abbas sunu borom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér. di ñaanal itam ki nga xam ne moo fi toogaay Cheikh Ahmad Faty Sylla jàmbaari Serigne Touba ja sunu borom may ko fan wu gudd wa ànd ak wér. muy Serigne Cheikh Faty Sylla Ndiaye. di ñaanal rek nga xam ne mooy sunu bunt ci Seexul Xadiim di jàmbaar Serigne Touba di ko xam ne ni lu baax rek a ko ñor taalibe Serigne Touba yi rek a ko ñor mu gëm Serigne Touba lool wóolu ko te doyloo ko muy Cheikh Modou Kara Sylla yàlla na ko sunu borom may fan wu gudd wa ànd ak wér. ba li nga xam ne yéen a ko liggéeyal waaye juróom wu baax wu tedd wa Serigne Cheikh Sylla diwaan suñ boroom defal ko ci lu kaw njort tam ànd ko taalibe yëpp. di nuyu itam sama mbokki taalibe yi di leen ñaanal di sàkk ci ñoom ñaan di leen baal ginnaaw bi ma sàkkoo ci ñoom ñu baal ma. maa ngi jéggalu kàddu yi nga xam ne maa ngi koy yëkkati waaye nag laabire rek sama mbokki taalibe yi ndax bu ma sañoon lépp loo xam ne nii luy may njariñ la dinaa ko baaxee mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom lañ seqal toolub lislaam bi. kàddu yi nag tey mi ngi jëm ci li nga xam ne ñoroon na Seexul Xadim lool ak njabootam ñoroon na Serigne Faty Sylla lool ñoroon na Cheikh Ibrahima Faty lool ndax ak dundam lépp ci la ko def. waaye itam ki nga xam ne moo fi wut Serigne Faty de Serigne Cheikh Sylla diwaan amutul genn bëgg lu dul loolu. Cheikh Modou Kara yi nga xam ne moo fi nekk itam ak yëngoom ak dalam dara génn ci loolu nag mooy mbirum daara mi nga xam ne ci la bëggal waxtaan ak sama mbokki taalibe yi. ñu bëgg leen a xamal tuuti na leen lii nga xam ne moom la ñu bëgg waxtaan ak yéen tey Seexul Xadiim fonkoon na ko lool ndax daara lan fay def mooy jàngale ak yar te ñaar yooyu mënta ñàkk ci doomu aadama bu fekkee bëgg na li mu wut ci àdduna mu am ko bu ëllëg yow ma xiyaamee la mu fa bëgg mu am ko. alquran moomu nag te mooy njàng mi Sëriñ Tuubaa fonkoon na ko lool ba wax ne kancil kitaabu wal hadiis wal adab laa jamxu fiddatin wala jamxu sahab. kon alquran moomu liggéeyal ko am na njariñ lool ndax fi ko Seexul Xadiim tegoon ndax moom moo wax ne huwal kitaabu la si man kaana xaadimuhu sakaalehul xilmu wal ahmaalu wa siyamu. liggéeyal alquran kat dara gën a koo kawe ndax kat alquran boo koy liggéeyal say jëf day sell sa xam-xam day sell sa jikko yi day sell te àdduna gisuma ci lu gën a am solo loolu. ndax bari na loo xam ne nii mi ngi am ci àdduna ñu naan cey diw la mu def jikko ju ñaaw rek ko yóbbee kon bu jikko rafetee te sell rek kooku suñu borom mën na koo dimbale ba li mu bëgg ci àdduna mu am ko. ñu leen di soññ ci daara jooju nag wala ci daara yooyu nga xam ne Serigne Cheikh Sylla diwaan bari na ci yoo xam ne moo ko sancoon Cheikh Modou Kara Sylla wuutu ko fi wuutu ko ci lépp. dafa jot nag ñun taalibe yi ñu taxaw am ci beneen taxawaay bu bokkut ak bii ñu ci taxaw. daara nag ñu bàyyi xel ne lépp lu ñu fa yittewoo rek mooy li ñu yittewoo sa biir kër lépp loo xam ne nit ko mi ngi koy yittewoo ci biir këram rek xamal ne daara yittewoo na ko. te ay gone képp ku leen dajale rek li nga am yéene ci ñoom muy def ci ñoom xam-xam ak jikko ju rafet day am loo xam ne ni moo la ci jàppale muy nekkuwaay ak dëkkuwaay te lépp loolu lépp sëriñ bi moo ko yoroon ci loxoom te ñun taalibe yi am nan
benn taxawaay buñ ci war a taxaw te waruñoo xaar sëriñ bi duñu ci wax dara. moo taxoon nag ma jël kàddu yi jëme ko ci mbokk taalibe yi ñu xam ne daara yi daal sunu daara te sëriñ bi amul lu ko ëpp li ko ci waajuram bàyyil daal amul lu mu ci gën a fonk daara yi fonk na ko lool. moo tax ñun taalibe yi ñu am beneen taxawaay bu ñu war a gën a taxaw ci daara yi. am na si nag ñoo xam ne moom dana leen sant ndax xaaruñu ñu leen ci soññ, xaaruñu ñu leen ci woo, ndax xam nañ njariñ li ci nekk, xam nañ tiyaaba ji ci nekk, te nit kat wërta bëgg ci àdduna ji mu nekk lu dul lu koy jariñ ëllëg yowmal xiyaam. ndax fii kat diir bu gàtt la boo xam ne balaa yàgg rek nit ki dafi bàyyi ko dem ci beneen nekkuwaay boo xam ne nii loo fa jëfutoon doog fa fekk, te bu boobaa amul xaaral ma dellu, amul xaaral dara lu dul la nga fa jëfoon rek doo ko fa fekk. te nit koo xam ne nii bëgg na nag ñu dimbale ko foofa, dimbale ko fii, day jëfe ndigal di bàyyi tere, di jëf li mat a jëf, li mut a jëf mu di ko ba. te bokk na ci li mat a jëf mooy daara ak njabootam, te ci daara ak njabootam ci leen di soññ. kon liggéey baa ngi noonu ñu bàyyi xel nag ne lépp loo xam ne Serigne Cheikh ci la diwaan yan woon na ko, Serigne Modou Kara ci la yan na ko yan bu rafet ba def ci lu kawe njort. ndax daara yii may wax nii kat kenn fekku ko ci dara. te it nag ñu bàyyi xel ne liggéey bi du daara yi dong de, am na leneen loo xam ne waajuram bàyyi na ko fi lu bëree bëri. ndax waajuram kat dafa nekkoon koo xam ne nii liggéeykatu Seexul Xadim la woon, dara ñuru ko woon lu dul Cheikh Ibrahima Faati ba amutul ak bëgg akuk bañ. lépp lu mu yoroon rek da leen koo jox, te lépp loo xam ne tobbi woon na ko fi ci sas bi Serigne Modou Kara ñëwee daa wéyal sas woowee wala mu yokk ko sax. kon li ma bëgg a wax rek mooy daara ji xëy na sax loolu day duggaale ci biir daara, ndax kan ko yët nitub daara la, te nitub daara lépp loo ko defal rek mel na ni daara ji nga ko defal. te li tax daara mata fonk mooy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na bu suñ borom demee bay bëgg a wàcce mbuugal mu tar, bu xoolee kàddu yu gone yu ndaw yi nekk ci daara ji rek da leen di jéggal, wala bu xoolee kàddu noddukat yi mu leen di jéggal. kon ñooñu amel nañ leen jukkal. te it dafa am fardu ayni am fardu kifaaya. bu ñëpp maase woon bañ a jàng alquran ñëpp maase am bakkaar. kon nag ñay jàng alquran ba tax ñëpp maase wuñ ci bàyyi ko, ñi ko du def wala amuñu jot gi war na leen di neexal, war na leen di bàyyi xel ba la ñu yittewoo ñu koy am, ndax loolee mën a ñoŋ mën a jàppandi. kon sëriñ bi am na yeneen yoo xam ne nii wala yu bari boog yoo xam ne ñun taalibe bi war nañ ko see wàcce, doonte liggéeykatu Seexul Xadim du wàcc, waaye ñun loolu moom moo war a doon sunu ndam, ndax liñ bëgg àdduna ci leen koy am, bëgg ëllëg yawmal xiyaama ci leen koy am. li ma doon wax léegi nag mooy lu mel ni gàmmu, laylatul xadar, màggal daaru, koor gi ak mboolem liggéey yu mel noonu, wala ndigal loo xam ne ni sëriñam moo ko jox. liggéey yu mel noonu ñun taalibe yi ñun ñoo ci war a mën a ñoo ci war a jiitu. waaw ndax nit kat bu fekkee da nga koo bëgg da nga koo war a roy ca la muy def. te sëriñ bi kat bu ndigalul sëriñam jógee amatul lu bëgg amatul lu bañ, ñun ñii ko jege xam ne day miraas su jox sëñ bi loo ko ci fekkaat ëllëg it mu xam ne loolu la. kon nag ñun taalibe yi sëriñ bi war ñoo gën a bëgg lu baax, fa mu teg tànkamit duñu fa wax dëgg yàlla war nañ ko faa mën a wuyu. mu ngi fexe ba lépp loo xam ne liggéey sëriñ Tuubaa la, ndax kat moom dong la ñuy doyee. bu demee ba liggéey sëriñ Tuubaa bi jóg, liggéey ci Ahmad Bamba bi jóg, ñu xaar sëriñ bi woo ñu ci day ñun taalibe yi ñàkk nañ pas-pas lool. kon bépp liggéey boo xam ni sëriñ bi mi ngi koy liggéeyee rek te wuute woon ci waajuram Sëriñ Seex ci la diwaan, waruñu ci xaar sax sëriñ bi woo na ci. kon kàddu yi daal foofu la jëmoon, ñuy jégalu nag lépp loo xam ni dëng na ci, waaye nag dafa fekk ne da am njariñ yoo xam ni yéene nañ ko mboolem jullit yëpp, mboolem taalibe yëpp itam yéene nañ leen ko, te njariñ a ngi nii. képp koo xam ni def nga ci la nga ca war a def day doo ko rëcc ci àddina ji nga nekk, ëllëg yawmal xiyaam ji ñu jëm doo ko fa rëcc. kon ñu ngi jégalu kàddu yi bu baax. wassalaamu aleykum wa rahmatullah. yallahu bil mustafa sindidi yallahu wa bi xalil